الله أكبر الله أكبر. بسم الله والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. خبنا tey suñu fàttali dañu koy tënk ci tontu ay laaj yu bari yoo xam ne daf ñu dikkal ci weer wi ñu nekk mooy rajab. wax ji bari ci lool, xew-xew yi bari ci lool, lañ cay digaate bari ci lool, yiw yiñ cay tudd bari lool, lañ ko jégleel sa kan lool, waaye la ci wér néew lool. bu fekkee ne ngeneel yi am na lu ci wér mooy lii ñuy bëgg ñëw tudd insha allah. xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala moom mooy bind lu ko neex daal di tànn gënale lu ko sopp. bokk na ci li mu tànn gënale ko féetale ko kaw ca bés ya ak ca weer ya ñeenti weer yoo xamante ni ñoo ngi ci biir weer yi. borom bi subhanahu wa taala dafay wax inna iddata ash-shuhuri inda allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha 4 hurum dalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. nee na limu weer yi ca sa borom subhanahu wa taala fukki weer la ak ñaar. loolu noonu la leeree ci téere yàlla bi bis ba muy bind asamaan ak suuf. nee na am na ci weer yooyu ñeenti weer yoo xam ne yu ñu wormal la, maanaam ñoom lañu féetale kaw ca kaw, yeneen yu dul ñoom borom bi leeral ne loolu mooy li diine jàngale, mooy lu jubli. mu ne nag bu leen ci toj seen bopp, maanaam moytu leen ci bakkaar. digal nañ leen ngeen di moytu bakkaar jamono bu mu mënti doon, waaye ci weer yii ñu nekk lu mel ni rajab bi dañ leen a digal ngeen gën koo moytu. mi naan ñu wax ne weer yi tamit dañ koy natt ci weer wi lislaam xam, waaye dees ko natt ci beneen weer bu dul weeru hijri. mi ngi naan léegi ñeenti weer yi borom bi subhanahu wa taala daf ko tudd ci alquran, tënk ko saamu faram fànce tudd ñeenti weer yooyu yan la. moo tax jullit bi soxla na xam yooyu yan weer la. yee ñuy tuddee ashhurul xurum te mooy weer yi ñu wormaal, borom bi tudd fii ci aaya bi ne ñeent lañu. yooya laa ne nit ki soxla na xam yan la ba bu yegsee mu gën caa bàyyi xel, mën caa gën a góorgóorlu selon de l'islam jàngale, waaye moytu tamit lépp luñ cay sos ci ay bidaa. weer yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci xadis boo xam ne imaamul Buxaari ak Muslim solo nañu ko, muy xadis Abi Bakrata radiyallahu anhu, muy nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xutba ci xajjatul wadaa, jamono bi muy wax naan borom bi subhanahu wa taala bis bu mu bindee asamaan wala dafa bind asamaan ak suuf daa di def at yi ñu nekk 12 shahran, maanaam mu def at bi mu nekk 12 shahran, maanaam mu nekk fukki weer ak ñaar. mu ne am na ci fukki weer ak ñaar yooyu ñeenti weer yoo xamante ni yu ñu wormaal lañu. mu teg ci ne salaasu mutawaliyat, ñetti weer ya dañoo teglante. mu daal di leen di lim moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon moom moo ñu leeralal aaya bi ngir ñeent yooyu borom bi tudd ca aaya ba ñun ñu mën a xam yan ñeent la. Yonent bi ne ñett yi dañoo teglante. mu ne zul qaada ba ci jiitu mooy zul qaada, mu ne ak zul xijja, beneen ba ci topp mooy muharram. ñett yooyu ñoom ñoo toftalante, zul qaada, zul xijja ak muharram. ginnaaw gi mu daal di lim ñeenteel ba, mu ne wa rajabu mudar, mu ne ak rajab boobu nga xam ne ñu ngi koy askanale mudar nekkoon benn xeet ca ña doon dund Makka. ba pare mu leeral fan la weer woowu placé wu, mu ne alladi bayna jamaday wa Sha'ban, man ca diggante Sha'ban ak jamadul ula wala athaniya, afwan, moom moo nekk ci diggante jamadu thaniya wa Sha'ban. maanaam jamadu thaniya moom la ñu génn, ginnaaw gi ñu dugg ci rajab nii. bu rajab jeexee Sha'ban moom mooy dikk. xam ngeen ne ginnaaw Sha'ban weeru koor moom moo cay topp.
mi ngi noonu kon weer wii ñuy tuddee rajab ci biir loo boobu la bokk. loolu mooy kon da nga yëg ne am na ngëneel bu mu am ngëneel ba mooy lan mooy ne borom bi subhanahu wa taala daf ko boole ci weer yi ñu tànn nga xamante ni ñeenti weer yooya borom bi subhanahu wa taala dafa am yum ci daan tere waaye am yum ciy tere ba léegi borom bi subhanahu wa taala daf doon yàgg di tere bakkaar waaye ci weer yi daf koy gën a feddali ndax nit ñi dañoo war a rëyal weer yi nii dañ leen a war a màggal war leen a yëkkati war leen a gën a jox cër ndax li borom bi wax ne fala tuzlimu fihinna anfusakum maanaam bu leen tooñ seen bopp bu leen def bakkaar ci weer yooyu nga xam ne moom mooy ñeenti weer yi ñu tudd kon su boobaa jullit bi ci yooyu lay yëg ne weeru rajab ci biir yooyu la bokk waaye mbokk yi ndax am na ay jaamu yàlla yu spécial yoo xam ne borom bi daf ko jégleel weeru rajab misaal biñ ci njëkk a joxe lu mel ni woor li ñuy wax ci gàttal rek mooy amul benn xadis wala benn ngëneel boo xamante ni bu wér la boo xam ne ci wàllu koor la bu ñu jégleel weeru rajab jóge ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amul maanaam amul lenn lu sax jóge ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tudd ab ngëneel ci wàllu koor jégleel ko weeru rajab amul tamit jóge ci saxaaba yi radiyallahu anhum koor lañ ci jàngale moom lañ ci jàngale léegi nag bu nit ki doon woor lu mel ni 13 14 15 nga xam ne tey mooy bés bu njëkk bi kañ mën na koo def ci rajab ndax moom su boobaa 13 14 15 lay woor ci weer yi waaye nekkul rajab lay natt pour woor ko bu nit ki doon woor lundi ak jeudi mu tolloog weeru rajab kañ mën na koo woor ndax loola moom lam cay dàkk mooy lundi ak jeudi waaye dàkku ca weeru rajab bi ci boppam. bu fekkoon ne nit ki day woor benn fan tëbal benn fan muy siyaamu daawud muy wooru yonent yàlla daawud kooku tamit dafay daal di dagan ci moom mu continuer ko comme nam ko doon defee kon su boobaa jullit bi loolu kenn du ko tere amma gëm ne rajab ci boppam dañ koo jégleel koor nga xamante ni bu dikkee dafa am façon woorin wooy woor wala nangami fan ci weeru rajab wala bu weeru rajab ñëwee na ngeen profité bari loo leen di woor dañu naan la déedéet kon su boobaa jullit bi na bàyyi xel ci mbir yooyu te xam ne lañ cay tudd nekkul loo xamante ni lu soxla beneen bi am ñuy jégleel lu mel ni omra ci weeru rajab tànn weeru rajab pour dem omra ji li sax ci ay xadis mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul omra ci weeru rajab comme ni ko al imam mujahid tudde al mufassirul kabir ma ngi noonu léegi nag jullit bi bu tombelee muy dem di omra ca weer woowu loolu dara du ca nekk insha allah am na ay mbir nag yu bare bari yoo xamante ni dañ koo sos ci weeru rajab askanale ko weer wi yii ñu askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yenn yi moom ña ko sos askanale wuñ ko fenn ñoom ñoo ko sos rek daal di koy teg waaye nit ñi tamit ñàkk bopp lool topp leen ca waaye ñàkk xam lool yóbbu leen ca xam naa ne yooyu nga xam ne nit ñi dañ koo sos ci weeru rajab mu doon yu sakkan yu bari lool dinañ ci ñëw insha allah lu mel ni julli yañ cay leeral lu mel ni koor yañ cay leeral lu mel ni dog yañ cay joxe ci ay ñaan yooya ay caaxaan la ñuy tënk rek mooy yi nga xam ne dañ koy tudd di wax ne yooyu ci weeru rajab la xewoon te amul lu ca weer li ñuy wax naan jullik yaayi daawud ca nisfu rajab maanaam bu rajab xaaje loolu ay caaxaan la saraxel ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci weeru rajab jégleel leen ko loolu saxul ci diine ñaan yi nga xamante ni dañ koy jégleel weeru rajab jégleel ko nga xam ne yooyu yu ñu sos la waaye amul ci diine jël ziyaare bàmmeel jégleel ko weeru rajab ngir jàpp ne ngëneel ak njëriñ bu rëy moom moo ca nekk loolu saxul ci diine yooyu yëpp nit ki daf koy moytu daal di koy sori dinañu dikk nag ci benn bu gën a fës nga xamante ni fii ci suñu ay mbokk fonk nañ ko lool la ñuy tuddee salatu raghaib ak la nga xam ne sénégalais yi ñoom dañ koy tuddee julli fay faat
ñaari rakk yu nit di julli ngir ñu effacer ko mboolem julli bu mosoon a tardi depuis nangami at loolu bokk ci caaxaan yi xëy na dinañ ci fàttali wante suba insha allah tuddal la li tax loolu warul mën a nekk tuddal la li tax loolu mënul nekk te delloo nit ki ci li nga xamante ni moom mooy sawaab ñu gën a fonk jàmm yàlla te bañ a xaar occasion yu ni mel pour rattraper ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dëppale ñu ak ay bëgg-bëggam te jéggal ñu suñuy njumte allahumma salli ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi